أعوذ بالله السميع العظيم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا وقرة أعيننا محمد الميزان وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجمع بجاهه بيني وبين أهل الديوان وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته سيدي مصطفى bokki daaray soppay Sëriñ Gaawaan seen mbokk seenum ndonga Babacar Fall Xitma mooy nuyu bu baax tey ziyaare tey ndokkeel di ko tàmbalee ci kilifa kër gi Sëriñ Mbàkke Anta mu làmbaale mbooleem njabootu Sëriñ Gaawaan gu tedd gi ne ci kër gi ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaare dayob siyaare ak dayob nuyoo Sëriñ Moustapha gannaaw ba itam jox la beneen nuyoo boo xam ne maa ngi koy nuyu mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ànd ak yow liggéey bi te nekk ci daara ji ñoom itam noonu leen di nuyu te di leen siyaare di leen ndokkeel ci at moomee nga xam ne ci la lii ñuy baajo waxtaane xewoon di leen ndokkeel itam ca weer wa di leen ndokkeel itam ca bis ba te mooy fukki fan ak ñaar ya loolu nag boo gisee ma def ko suñu mbokk mu tedd ma Seydi Hadji Malick dafa waxoon ne sururun fiihi ñu laaj ko loolu lu muy tekki mu ne at ma mbég la sururun fiihi weer wa mbég la sururun fiihi bis ba mbég la xam ne léppi at ma suñu borom da ko màggal dégg nga sax mbokk moomu di wax ne Sëriñ Musaa Ka la yaakaar naa ca mooma at lu juddu yi góor jigéen judduwul ca mooma at la màggal góor ga yàllaaw ndeysaan kon at ma lu tedd la lu sell la waaye itam weer wa lu màgg la lu tedd la lu sell la bis ba nga xamante ne bii ca la gane àdduna itam lu màgg la lu sell la ndax kooku ñuy waaj a waxtaane mooy ngën gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam kon bala maa jàll rek ndokkeel leen bu baax a baax kon ca at ma ndokkeel leen ca weer wa ndokkeel leen ca bis ba waaye itam fas yéene ñëw ci lu gàtt rek lu tënku ci waxtaan ci gàmmu ak sunna ak alxuraanil karim xam naa defin wa nag moom dana xaw a wuute ak nañ ko daan defee ndax yàgg nañ cee waxtaan ci diggante alxuraan ak gàmmu ak sunna waaye bii nag dana xaw a wuute tuuti ndax dañoo am yéene defe ko defeenu sëriñ bi doonte lott nañ ci waaye du doon defeenu nettali rek du doon rek defeenu dars rek déedéet waaye defeenu himma lay doon te mooy yitte incha allah noo nga ci fas bu baax a baax suñu borom ci barkeb sëriñ bi wàcceel nu ci mboolem mbuuti gàmmu yañ ca feeñal ak yañ ca lëm danañ ko leeral ci kanam waaye yëpp rek noo ngi koy dagaan suñu borom faggul na ko ci sunu waxtaan wi ak képp ku nekk ci kër ak képp kuy jullit su ko defee sababu su waxtaan wi mooy xam ngeen ne ñaare bu weer wi teroo rek dana bari lool coow yu jóg waaye la ci ëpp da ngay dégg ñuy wax ne waaw moom kat gisuñ ko ci téere bi moom kat gisuñ ko ci hadiis yu wér yi moom kat yonent bayu ko fi ak yu baree bari mu doon ay lay yu bari yoo xam ne dañ ko dajale ñoom xëy na di ko xëpp waa tasawuf ngir ñoom ñi nga xamante ne bi dañoo fonk guddi di ko dundal di ko màggal loolu nag dafa am defin woo xam ne ñu baal ma ci kaddu gi waaye ñu bari ci ñiy contre gàmm dañ caa firut ijji wax dëgg yàlla ndax ñoom seen lépp dañ koy baasewu rek ci luñ gis ci kaw fekk alxuraan lu bari daqaayiq la alxuraan lu mën a bari ay maxnaa la alxuraan lu mën a bari ay tafasir la moo tax dégg ngeen bu baax a baax ñuy wax ne biir bu ne am na biir bu ne am na biir ba muy juróom-ñaari biir boo demul te juróom-ñaari biir yépp nag dëpp ko dippari ñi ko xam dëgg-dëgg la yàlla namm ci aaya sàngam ba nangami aaya nekk ci alxuraan yépp jeex la mbokk ma waxoon rek man lam yu xeet bi jumlati sharia inkaarahu li mahlaki daria képp ku peegul lépp sharia weddib atte ci alkan la gën a jëme
ni ci gindiku loola moo ne ci alxuraan képp koo xam ne péegoo saayir ak bàccin ba wër ca dara ba dikk wër geer daal dina gisuma ko ci alkande la gën a mën a yóbbu ni ci gindeeku képp koo xam ne itam mbooleem addis yëpp danga koo peeg tey bul fàtte ne addis nangami téeméeri at gannaaw yonent bi lañ ko bind lu bari ci dundam dikku ca waaye boo ca jàppee ne kat lépp yonent bi addis peeg na ko kon loo ca gisut wérut loola fa tabarakallahu mën na la yóbbu ci lu baree bari ci alkande kon yooyu moo taxan sax nu ñaan Serigne Moustapha new kat dana sàkku bu ngeen ma ko mayee mu indi lenn ci génne gàmmu ci ni ko Serigne Touba defe nga xam ne wuute naag ni ko borom téere yi defe ba ñu xam ne gàmmu def ko du musiba waaye ñàkk gàmmu mooy musiba yaakaar naa ne sax ña ko daan def danañ ca soppiw doxin sax nag ña ko daan def danañ ca soppiw bëggiin ak soppi aw jëfiin waaye danañ ko gën a fonk ngir ni ko alxuraan indee Serigne Touba jàngale ko loolu moom ajaayib dëgg la kéemtaan dëgg la kon loolu rek lañ bëgg a barkeeloo ci lu gàtt ci kàttanu yàlla incha allahu rabbi kon lan mooy baatu gàmmu ak lu muy jariñ xam nga ne alquran ñëpp xam nañ ni dafa wax ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarjuwullah képp koo xam ne da nga bëgg yàlla képp koo xam ne da ngay wut yàlla képp koo xamante ne bii da ngaa bëgg lu baax képp koo xam ne da ngay wut lu baax roytiif bi nga xamante ne bii moom képp mooy buntub mbaax mooy dëkkub mbaax moom lañ mën a amee ci moom mbaax ndax nam mel la yàlla gërëm na ko yàlla melal mooy nam bëgg ab jaam mel loo ko roy baax loo ko ñuru gën kooka mooy rasulullahi sallallahu taala wa sallam kookee nag amee ay jikko yoo xamante ne bii ak ay xeeti baax ak dundiin ak i melo yoo xamante ne bii dees koo war a xam door koo mën a roy koo xamut mënoo ko roy koo xamut nu mel lu turu rek nga xam mënoo ko roy léegi nag ñu dal di ne kon kooku kat warees na nag di ko jàng rawatina képp kuy borom mbooloo wala boo ngay mursal maanaam yaa ngay wax ñu lay déglu yow dangaa war di xamle foo toll jikkoy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ndax fa dakkir fa inna dhikra tanfaul muminin gàmm googu nag bu fekkente ne mooy xamle yàlla xamle yonent bi gàmm bu fekkente ne mooy wax ay jikkoom ba ñu mën koo roy gàmm bu fekkente ne mooy tagg ko bañ xam ne moo jiitu te moo baax te moo gën ba ñëpp mën a toroxlu fi kanamam ñëpp buñ ko tuddee ñu mën a wax sallallahu alayhi wa sallam ñëpp buñ ko tuddee ñu mën a delluwaat di ay tuuti fi kanamam te génnewu ma ci kenn nag ci yonante yi laa ko tàmbalee ba ci ñu mel ni Babacar Fall ñëpp ñu ngi fi boronam mu jiitu ñëpp gën ñëpp kawe ñëpp mag gën a màgg ñëpp gën a tedd ñëpp bu fekkente ne xam la loolu mooy gàmmkat ma ne yàllaa ko jëkk ci alxuraan moo tax Serigne Touba moom gàmm ko yàlla la indi ci ay téeréem moo tax ñi nga xam ne ñu ngi naan leen def nañ yéeg di wër déedéet ne leen suñu borom sax day gàmmu waaye yonent yi nga xamante ne bii mbooleem yonent yi tàmbalee ko ci ulul azm ba ci ku ne xam na ne 26 yi nga xam ne moo ne ci alxuraan te boo demee sindi di fekk ko ca ba ci 323 yi nga xam ne ñoom lañ yónni ba ci 124 000 yi nga xam ne mooy faakadun ñoom ñëpp dañuy gàmmu bu fekkente ne nag gàmm mooy wormaal ak màggal ak teral ak yëkkati ak toroxlu fi kanam kon suñ borom subhanahu wa taala ma ngi gàmmu te xam nga ne waxi suñ borom sosu wut bu doon sosu nga xam ne am na fu mu tàmbalee am na fu mu yem ñu mën ne kon doon na wax waaye noppi na kon mën nañ ne gàmm ga jeex na waaye waxam amul fu mu tàmbalee amul fu mu yem dafay sax ba dàkk kon ndekete suñu borom sax dafa sax dàkk di gàmmu kon loolu lañ mën war a xamale nit ñi waaye nag ci ku mel ni Serigne Touba moo mën a xam loolu moom njàccaar la moom mi fii ci alxuraan ba naan ko ni ndox moo mën a xam loolu bu ko defee dinaa ci indi ay tegtal yoo xamante ne bii ci ni mu ko indee wane ne suñu borom subhanahu wa taala dafay gàmmu te mooy ma ngay teral yonent bi ma ngi koy yëkkati ma ngi koy kawel
li ma ci jëkkandi mooy xam naa su ma cëndee ñaar rek ndax bu guddee rek du neex a jàpp waaye li ma ci jëkkandi rek mooy lam waxoon ca Jazbul Xuluub nga xamante ne bii ca rañaan ga buñ koy nettali tey nettali gaa ñi nga xamante ne bii ñooy yonent yi nga xam ne daje na ak ñoom nañ def ak ñoom moom loola kat rombaguñ ko ci gàmmu nun waaw téere yi ñuy jàngale ak siire yi ñuy def ak yi nga xamante ni ñu ngi koy def ci gàmmu yi loolu rek lay ko yonent yi defal keroog kon ñoom keroog mënees na ne daanaka daje ba xawees na koo mën a tuddee gàmmu ndax dafa wax ne xat baatu yaxri xutti baat fii lay li xasida wifaaq wal anbiyaaw bittifaaq ñoom ñëpp nag li tax ma ne 124 bi yëpp wal anbiyaaw bittifaaq la wax ñoom ñëpp kenn walliwu ko laa xaw xubi takarrumi daje nañu moom ci daje teral ko waa ci tedd nga ndax lan waxtaramu lañ njëkk a def mooy wormal ko waaw ñoom ñëpp ko wormal xamal ne ko nag yaay saydi yaay sang bi de yaa jiitu de yow la yàlla màggal de waxaddamoo wéel ca kanam nu topp say ginnaaw ñu wel ca kanam topp sa ginnaaw yaa jiitu de wa karramoo ñoom ñëpp ñu teral ko wastaslamoo ñu bokk wommatu ñoom ñëpp wommatu jox ko seen nos ne ko yaay ki xam loolu mos ci yàlla yawa ndimbal luñu mos a am ci yàlla yawa teraanga lu am yawa lépp ci sa barke la na ko suñu borom sottee ba jóor nu ko tilka rusul fadalna bahduhum ala bahd ci barke bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam la ko suñu borom defee moo tax boo demee ci xasidaak miimiya Sëñ Tuubaa benn par benn la ko andiwaat na ko ci xasidaak Amar Suleymaan benn par benn ca Aadama ci barke bi yonante bi lañ ko baale Yunus ca jënoo ci barke bi yonante bi la génne Yusufa ca bënn ga ci barke bi yonante bi la génne Ibrahima ca sawara wa ci barke bi yonante bi la génne Iisaa yéeg ak asamaan ga ci barke bi yonante la Idris yéeg ga ci barke bi yonante bi la sallallahu alayhi wa sallam noo gaalu noohin ga ci barke bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam la teere ci xeer wa ñuy jox jóod Muusaa ci barke bi rasulullahi la xare géej ga labal Firawna looloo waral ñoom jiitu na xam nañ ko bu yàgg moo tax bi mu yegsee Sëñ Tuubaa nee na ngan ga neex na lool waaw tawaa doxoon isharafu la ko waral mooy ñoom ñëpp lañ koo jiit wamatu tawaa doxoon ñu toroxlu fi kanam waa zamoo ñu màggal ko xanaa loolu mooy tanzimuhu bi sunna ndeysaan waaw loolu mooy tanzim baatub tanzim bi Sëñ Tuubaa indi ci gës bu nga xam ne tanzimuhu bi sunnati ak tanzimuhu yan xatimu ala zawi taqaddumi ci baatub teddal ak yëkkati ak màggal ga nga xamante ne bii gaañu def nañ ko ci la ko jëlee li xadril muhtarami li ko waral mooy dañoo xam dayoom bu tedd ba bu sell ba dañoo xam na ko yàlla def noo ko def rek suñu borom defee noonu matee tam dax ku yam dax ka rabbahu foo ko tagge yàllaa nga lay tagg julli gi moom ñëpp xam nañ ko foo jullee ci moom benn ñu julli ci yow fukk foo jullee ci moom fukk ñu julli ci yow téeméer foo jullee ci moom téeméer ñu julli ci yow junni foo jullee bismillah foo jullee ci yow moom junni ñu julli ci yow sa yaram aram sawara waaye Sëñ Tuubaa ne matee tam dax ku yam dax ka tam dax ku yam dax ka rabbahu foo koy tagge yàlla nga lay tagg lii nag yonent yi ci gën a ñoo ko gën a xam ñëpp ndax ku la gën a jege waaye gën la ko xam ñoom ñoo gën a xam waa ji dëgg moo tax keroog reñaan nga fa tabarakallahu bañ dajeeg moom laa xaxu bi takarrumi ñu def ko nii loolu nag boo lu mel nii nag li ma tax ma ne Sëñ Tuubaa mi njàccaarle képp moo xam gàmmu boo demee ci aayab subhaanallahi asra bi abdihi laylan di ca wër lii doo ko fekk da ngay dem ci Sëriñ Tuubaa mu ubbil la aaya ba xamal la ngan ga na mu demee ak dayab waaja nañ ko joxe ca foofee waaye yemuñ ca de wabtadaroo bil marhabi ñoom ñëpp ña nga boole naa ko marhaban ya rasulullah marhaban ngir rek bëgg ndax ni ma waxee ne xam nga tey jii suñu buuri adduna ji rek léeg-léeg nga dégg ñu ne diw ni ma xame wala diw ni ma ràññee wala diw sax ni ma jegee lañ ci jublu mooy ku ko jege tedd ba ci suñu buuri adduna yi wala ñi nga xam ne ay boroomi xaalis lañ ne ko xamante naan diw kat naa fexe xamante am ak moom relation ndax lan am ak moom booba ñoom loolu lañ bëgg dañoo bëgg xam nañ ne ku am ak yonante bi relation ba mu reconnaître la kot am nga fa buur yàlla cër moo tax ñëpp ngay gaawtu naa ko ahlan marhaban bikum marhaban ya rasulullah waaye muñ ca de waaw luñ koy wax wa sahli wa tahadu bi ña nga naa ko ahlan wa sahlan wa tarxiban bi laa adadi jooju Sëñ Tuubaa waxoon waaye muñ ca de bi tahadu waaye nag ña ngi koy def ci tegginu waaw kenn du ñi may yëkkati ay poussière ak ay di jiima di ko def waxi ëppal sax bam lay ràññee ndax ñi nga xamante ne bi kum ràññee ci xolam bu neex ba yàlla suñu borom takkal la garaat ya waaye comme xasa yéej ji mbaam xaw laa jépp ci dara suñu borom daq la ca pays ba moo tax bi wataadu bi ak tedd nga ak teggin
wal bishri ak mbégte ñoom ñëpp a ngay sigéri di bég xam ne tey moom seen biir baax na am na koo xam ne ku wàcc sa kër nga xam ne fi sa lépp baax na mag ñi ku ne xam na ne ku ci Sëñ Tuubaa masa gane su la wanee ginnaaw nga tedd àdduna ak alaxira moo tax ñoom it xam nañ ne bu leen wanee ginnaaw ñoom ñëpp ñu tedd àdduna ak alaxira moo tax wal bishri wa taqarrubi ak di ko jege-jegalu kenn ku ne bëgg koo jege waaw ñun ñëpp gis nañ ni sëriñ si ni ñuy def sëriñ boo xamante ni bii ñëw na gane ji taalibeem da ngay gis ngay raam di ko gën a jege kenn ku ne di buuxante ndax lan dangaa bëgg sukk fa kanamam waaw wa taqarrubi li rabbihil muqaddami waaw ndeysaan ñoom ñëpp bëgg koo jege ndax jege ko dëgg-dëgg mooy jegelu suñu borom subhanahu wa taala wa kullu ñoom ñëpp Sëñ Tuubaa nee na minhum sharraha fii mahmad istamiha dikra shafiu shufa ma aminil aqdami ñoom ñëpp ko xam ndax xam nañu waa ji ne mu ngi dikk xam nañ ne maal aminil aqdami ma nga ànd ak jibril alayhi salaatu wasalaam te dana fi jaar te it xam nañ ne ci la seen lépp di baaxe te it wenn yoon la nag ku ca rate pare nga wal kullu minhum maddaha ñoom ñëpp a ko way nii géwél li di def joxar bi nit way ko mat xo nabil muntaqa yonent yee ko jëkke waaw bi Sëñ Tuubaa di laata ñëw yonent yee ko jëkke waaw ñoom ñëpp a ko joxar bi ni géwél yi di def tuwarkàlla seen géer joxar bi ko nag wan ko ay baax-baaxam moo tax Sëñ Tuubaa di ko joxar bi naa ko labista siyaabal majdi wal fadli wal xulaa wa fii kamin aqlaaqa ma ahdal kullaa bari na ci yoo xamante ne bi yonent yi noonu lañ ko ci ñee ndax loolu lañ bëggoon wax rasulullah waaye moom rek ko xam waaw ñoom ñëpp a ko way waaw dengoo ñoom ñëpp a ko tagg dengoo nag ndeysaan tabarakallahu daal di koy way moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy min bahdi ma qad fariha bi basi wansara sadran li shukri ni'ami fa gaaba anhum wartaqa bañ ko wayee nag mu takkal leen seeni garaat waxtaan ak ñoom def discours ca la daal di nag romb leen nag loolu rek moo leen di wane du seen morom ndax foofu lañ yem ñoom ci seen maqaama waaye fa gaaba anhum wartaqa fawqal buraaqi lixa xubbu habibihi waxtara xujbal ilahi man himin war naal bu raax nag may xetti délee borom subhanahu wa taala jëm ci yàlla borom jaam ñi lii kat mbokk yi yonent yi yaakaar naa buñ fekkee woon ak moom jamono ni saxaabatul kiram danañ def lu raw gàmmu ndax lii gàmmu mënta romb loolu lii tax Sëñ Tuubaa di wax ci muxaddimaat di ñu leeral kat di ñu wax ne moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam lakal fadlu yaa muxtaaru yaa sayyidal wara alayka salaamullahi yaa man maasullah la anta imaam rusuli xat jaa annahum talaaqa ko fil israa wal kullu xat salla dafay waxaat na ko ci muxaddimaat ne daje nga ak mbooleem yonent yi ñoom ñëpp nga ànd ak ñoom julli gu tedd ga talaaxaw ka ñu dajeeg yow fil israa ca guddi gi rañaan ga wal kullu xat salla ñoom ñëpp ñu julli fi sa ginnaaw la anta imaam rusuli nga doon seen imaam jiite leen nag waaw ñoom itam ñu daal di jaare ca tedd am ca tedd nga joo xamante ne bii kenn mënta xam nu muy demee waaw ñoom lii nga xamante ne bii ñoom yonent yi def nañ ko jëme ko ci sëriñ jëme ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw daa mel ni ñoom fuñ ko jànge ci jan alliwa lañ ko jànge yi ban école lañ ko jànge école suñu borom subhanahu wa taala suñu borom a jëkk gàmmo demal ci buntub laa àllaamu ci muxaddimatul amdah boo demee Sëriñ Tuubaa dafa wax ne laqad jaakum qad jaana maari'an lakum min allahi zil arshil azimil mufaddali laqad jaakum bi ñu jàng rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anitum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu huwa rabbul arshil azim aw tàgg la ci rasulullahi kon ndeke yàlla jëkk tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam aw tàgg la ci yonent bi moo tax Sëriñ Tuubaa ne ko laqad jaakum qad jaana dikke nañu maari'an lakum diw tàgg ci yow waaw yàlla la tagg jël ay turam méngaloo ko tur rasulullahi xanaa yëkkati foofu la mën a yem xanaa dara jaal foofu la mën a yem ndax yëkkati yàlla laysa kamislihi shay'un bokkut yëkkati kenn jaam ñëpp li ñuy jéem a wormaal yonent bi ak di ko jéem a mag ak di ko jéem a yëkkati dara mënu cee méngoo ko yëkkati suñu borom subhanahu wa taala ndax suñu borom laysa kamislihi shay'un amul dara lu muy defal donc mbindeef waaw waahidun fi fahlihi kenn la ci ay jëfam waaw wa zaatihi wa sifaatihi wa fihlihi kenn la ci ay meloom kenn la ci ay jëfam kenn lay moo tax bam ne inna laa malaykatu yusalluna ne ba tey jii julli gi du dagg ndax sosu wut moo yëkkati gi mu ko yëkkati jiital gi ak jiital gi mu ko jiital yooyu yëpp ay aaya la yoo xamante ne bii ay tagg la ci rasulullah yoo xamante ne day wane maqaamaam di wane darajaam waaye soo yaakaaroon nag dañ koy tafsir noonu rek dal ci yem doo ko xam waaye Sëñ Tuubaa moo la koy jàngal moom moo tax day ñëw jël benn ci yooyu nga xam ne suñu borom da koo taggee rasulullahi daal dinañu lii kat aw tagg la ci moom moo tax mu ne ñu laqad jaakum qad jaana maari'an lakum min allahi zil arshil azim fu tagg wi jógee ci suñu borom al azim mu tedd moomee al mufaddali ki nga xamante ni mooy gënal ku ko soob te moo jël gënal jox la
raamal wara nay la fadlil muslimina lahu wal fadlu inda rasulillahi xarar kenn ku nekk ngëneel yaa koy sàkku waaye ngëneel moom moo sàkku yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala wax ci raxiya mu del waxaat ne laxat jaa ñëw na ba tey de fil qur'aani ci alquran maa loo xam ne dalla naa tegtal nañu ñun nit ñi ala taqaddumika ne yaa jiitu ñëpp waaw taqaddumika al muhtil ataayil mukammali ki nga xamante ni mooy al muhti ab joxe waa kon ala ataay mayya al mukammali ki nga xam ne mooy matalaa kon ba ku matal nga mat kookee moo ñu indi ci alquran lu wane ne doo moroomam kenn kon nag léegi kenn ku dem ci téere ba waaye boo ca demee bu ca dem demiinu kutubu tafasir yi comme ni ñu ko waxee déedéet demee ne ca demeenu déggu Serigne Touba soo ca demee demeenu déggu Serigne Touba aaya bu yàlla tàggatee rasulullah da nga koy xam bokk na ci inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman aaya boobu aw tagg la ci rasulullah kenn mu ko kud moom loolu gàmm mënu ko romb màggal mënu ko romb yëkkati mënu ko romb waaye da ca am boo xamante ni bii sëñ bi da koo détaillé moom mooy bayit bi mu ubbee xasida ak midaadi boobu moom sëriñ bi da caa détaillé moom dafa wax ne bismillahi rahmaani rahim allahumma salli wa sallim wa barik ala man ne na yàlla na nga julli te sëlmal te barkeel ci ki nga xam ne madax taxoo yaa ko tagg waaw yaa ko tagg kon ku jàpp ne ku la ñëw ne la tagg yonent bi dafa araam wala boog gàmmu di ko tagg yu mel noonu du amul yoon déedéet ne ko loolu moom ci la yàlla ne ci la yonent yi ne kon man bàyyi ma nekk ci ba ëllëg rek waaw ala man ci ki nga xam ne madax taxoo tagg nga ko yow yàlla wa barray taxoo te yaa ko setal ci lépp waaw barra ani laahu min siwaahu loolu muy wax suñ borom moo jëkk setal yonent bi ci lépp wala yasimuka mina naas ci lépp la ko seppi wa bakkay taxoo te nga selal ko yàllaa ko selal boppam waaw yàllaa selal yonent boppam moo tax daa set wecc waaye ci lan bi xawle ko ci sa wax jooju nga ko waxoon man yuti rasula faqat ata Allah képp ku topp yonent bi dëgg topp nga yàlla nee na gis nga aaya bii man yuti rasula faqat ata Allah wax ji bu kenn jàpp ne da nga naan rek ku topp yàlla topp nga déedéet loolu gaa ñi xamul alxuraan képp koy wax waaye lii aw tagg la ci rasulullah wu mag setal ko wecc ci jépp manqué ndax man ngaa jàpp ne xëy na ndax boo ko toppee ba gis yàlla ak déedéet dëgg topp yàlla mooy topp ko boo ko moyee mooy nga yàlla lépp suñu borom subhaanahu wa taala moo koy joxe alqaasim mooy séddale kaagon bi moo tax tagg aaya bi aw tagg la aw setal la ak yëkkati la waaye ak sellal la ci lépp loo xamante ne bi naqaayis la ak manqué la sayyidina sunu sang ba Mawlana tey sunu kilifa Muhammad wa alihi wa sahbihi wa habli xaadimihi lazi madaxtahu waaye na nga jox liggéeya konom bii nag ki nga xam ne moo koy liggéeyal bi hasil abyaat ci bayt yi fil bahri tama taggoon ko ca géej ga war a taxoo ta nga delloo ko fil ilal barri ca jéeri ja maa yax bi tuxoo loo xamante ne bii kawe na njortam fii kasirun min quddaamihi kawe na njortal mbooleem ñi nga xamante ne bii ñu bari ci ñi nga xamante ne bii ñu ngi liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw kon nag ñu nga dégg ci ne kon ba tey aayab man yu texal su faxat ataala aw tagg la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak selal ak yëkkati la ba tey wallaahu yasimuka mina naas loolu itam ak aw tagg la ak yëkkati la waaye kaaraange la ci lépp loo xamante ne bii da koo bëggoon a gaar mbaa ma ko doon jiima lor moo tax sëñ Tuubaa bi muy tëgg waxaan yi ngir téere kaaraange googu nga xam ne day aar aaya bu la ko tëggee waaw wallaahu yasimuka mina naas nga xam ne moom day jël maanaam bu bëggee sax mbóot moo ma dal ci taalibe bi wala mbóot moo ma dal ko moom Sëriñ Tuubaa aaya boobu lay jël ba noppi waaye ci xasida waaw moo tax boo demee ci jeexitalu Muxaddamatul Amdaax moo tax boo demee ci jeexitalu Muxaddamatul Amdaax dafa wax ne allahumma bi xaq wajillaahi taala al karim salli wa sallim wa barik ala sayyidina lana muhammadin wa alihi wa sahbihi bashirhu bi kulli harfin min hurufi haasil qasaayidi al muxrajati min madhika waaw yàlla kat yow mii na nga julli te sëlmal te barkeel ci sunu sang sayyidina muhammad wa alihi ak ñoñam wa sahbi ak sahabaam wa bashirhu na nga ko bégal bi kulli harfin ci araf wu ne min hurufi haasi ci araf yi nga xam ne def naa ko ci muqaddimat am ci xasida gi al muxrajati tama génnee ko min madhika ci saw tagg yow waaw kay taggu yàlla la Sëñ Tuubaa jël saraa ko wala bëgg a wax maanaam way naka la qulil azim taggu yàlla la ci rasulullahi gàmmoog yàlla la ci rasulullahi Sëñ Tuubaa jël ko dal di koy saraax muy
téeméeri bayit ak juróom-ñeent fukki bayit ak ñaar lépp dara génn ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam benn bu ne nag mu wax la araf wu ne maanaam mam làmboo ak mbóot moom làmboo ak leer gam làmboo mu dugal ci xasida ga lii tax xasidati faaqat xasaayidil kiram wali taqut abadan xayra maram lii la ndax bari na ci wax joo xam ne octobre bi min lawxi boo déggee mu ne maa ngay toxale ca lawhul mahfuz boo ko déggee xam-xamu yàlla fa ne day fekk loo xamante ne bi suñu borom wax na ko lëm ko moom mu jël ko saraax ko ba nit ñi mën ko xam waaw lii kat la su ne lëm gi yàlla lii yàlla lëmoon ci way naka maa xul azim moom la def ci xasida ak muxaddimaat li yàlla lëmoon ci wa man yuti'i rasuula faqad ataa Allaah moom la def ci xasida ak midaadi li yàlla lëmoon ci way inna Allaaha ma'anaa moom la def ci xasida ak ahbabtu li yàlla lëmoon ci wallaahu yaxsimuka mina naas moom la def ci xasida ak waqaani te boo xoolee noonu la ko toppee kon waxi suñu borom lay jël ak leer gaag mbóot maag secret di ko leeral ba jaam bi man koo jël waaye def ko matku nag muy neex mu dugal ci beneen neex waaw lool bu ko defee kon gàmmoo ngi noonu lu jiitu muy jàngale ca gës bu naan ku ca def nangam da nga am nangam ku def nangam daa njëkk a leeral ne gàmmu te mooy tagg yonent bi ak yëkkati ko ak wax ay maqaam ak ay baaxam ngir doomu aadama mën koo roy waaye ñu door bëgg war a xam place am loolu yàlla ci jiitu ñëpp waaye itam mbooleem waaju baax joo xamante ni bii kat war na la sañ mbaax wér na yaa nga ca loola kon man Serigne Touba ma itam maa nga ca loola moo tax gàmmu sëriñ bee ko daan defal boppam waaw màggal suñ borom ci dogal na mu nëbbunu ci saayir waaye teewut bu dee gàmm moom nekk na fi atu yàgg di ko defal boppam di ko ànd ak mag ñi di sigile lool di ci séddale ñam yi ku ne xam na ne dégg ngeen bu baax mu wax ne li mawlidil muxtaari sirran yuktamu isahno añil wara yan xatimu xanaa xamoo ne lim leeral ci gis bu ba ñëpp jàpp ne la waroon ci gàmm lépp def na ko lépp li nga xamante ne bi indi na ko ci gàmm ba nit ñi di ko jàngale tey di wax ne sëriñ bi nee na ku def ci gàmm nangam lay mbóot ma dëgg Sëriñ Tuubaa nee na duma ko leeral ni nga xamante ne bii gis bul xulóob amoon na tarjumaan waaye tarjumaan ji dañ ko mujj di ndax xëy na boo ko leeraloon tey mbaa nga di ko jàngale murit yi mën nañoo tayal duñ jaamu yàlla ba noppi te bu gàmm dikkee rek ñu def lañ war a def daal di ciy noppi loolu lañ cey bañ ba tax lépp képp koo xam ne am nga wilaayatu suñ borom bu la xamalee mbootum gàmm dinaa la nanga ko denc nag waaw wax ci lu yam rek li ci des nga denc ko ku am chance dundal ko nag daal di koy am koo xamante ni amul chance dundal ko nag nga daal di xam ne loolu la yàlla dogal ci yow waaye lil mawlidil muxtaari sirran yuktamu isahno añal wara yan xatimu nee na màggal guddi gàmm am na mbóot moo xam ne dañ ko lëm isahno añal wara yan xatimu ndax lan denc ko ñoŋal ko ba kenn du ko xam añal wara ñeel moo leen mbindee fii yan xatimu suñu borom nee na lu war la waaye nag tax si mu yan xati mo ala sawi taqadumi képp koo xam ne borom mbooloo nag moom war na ci yow nag ngay woo mbooloo mi bu ñu ñëwee nga jëleen nettali yonent bi nam doon dundee di leen wax ay jikkoom yu sell yu màgg ya bu ko defee ñoom ñu man koo roy loo tax ma ne fa man yuwaasi mawlida nabiyuna babil huda fala yuwasabu gada faxtanin waasimi waaye loolu lépp bu rombee képp koo xamante ne bi màggal nga guddig yonent bi sallallahu taala wa sallama na ko yonent yi defoon ak yàlla na nga xam ne kat su boobaa fa tabarakallahu yow ëllëg buñ teewee foofee yow mal jawaa wa nakkat yi sëñ Tuubaa ne kenn du la xisaab déedéet yow doo bokk ci ñi xisaab yow waaw falaa yuhaasabu gadaa waaw ëllëg yow kenn du la xisaab dañ naan rek demal dugg àjjana waaye faxtani man kon nag na ngeen ko wormaal waa zami te ngeen màggal ko waaw faxtani man na ngeen ko wormaal waazami te ngeen màggal ko fa man yuwaasi mawlida koo xam ne màggal na guddi yonent bi xaaral baraaya ki nga xam ne mooy gën gi mi def yàlla sàkk xutbul wujud ahmada ta mooy ahmad fakka shahidin shahida badran bi ghayri wahami nee na kookee daa mel ni ku teewoon badar doon jàmbaar nag doonutum jàmbaar de déedéet daa bokk ca ñee boccoon seeni jaasi di coranteeg noonu te ñooñu xam nga ne suñu borom wax ci alxuraan ne la tahsabanna allaziina qutiluu fii sabiilillaahi amwaatan bal ahyaa'un 'inda rabbihim yurzaquun farihina atahumullah kon ñooñu yow doo faatu kon da ngay bokk ci ñi nga xamante ne bii wàccu la si yuhibbuuna yëpp du yawma wujuuhu suwadaa tabyaddu kon màggal ko loolu rek bu ci Sëñ Tuubaa yaman doy na lii lépp li muy mbóote ak li muy kawe ak li muy yéemeem sëñ bi nee na déedéet du mbóot mi de lii mooy saayir si fa kullu man képp koo xam ne anfaqa dépassé na maanaam joxe na
fii mawlidihi ci guddig yonante bi al musharrafi ka nga xamante ni moom moo tedd maalan bi ghairi sarafi alal joo xam ne waaye nag yàqu ko nag defut yàq na ba ndax inna allaha la yuhibbul mufsidin yàlla bëgg ko yàq waaye da koo def rek walaw bi xadar dirham yi doonte benn dërëm la képp fa innahu daa mel ni kookee kaman xadar daa mel ni teewoon na yow ma onay nin bisub yow ma onay ni wa yow ma badrin ak bésub badar wa nasar te mu dimbali yonante bi ci noonu ya xeeral waral mu fahimi fa man yuhaasim koo xam ne màggal na mawlida nabina baabil huda ki nga xam ne mooy buntum njub di sunub yonent falaa yuhaasabu gada inda xisaab mu fi deesu ko xisaab comme noonu ma ko waxee rek fa kullu man xat xadara koo xam ne teew na mawlid afdali wara mu teewee guddi gàmmu muasiman mubashira muy màggal tey bégle bi sukkan aw la xami te muy moo xam ci suukar la ba ci ndawal maanaam daal li ko tàmbalee ci ndawal ba ci boisson rek la bëgg a wax meew ak yooyu yëpp lépp lu saf suukar rek fa innahu qad zafira bi maa yudimul bushara kookee dana xam ne jënd na fa buur yàlla loo xamante ne bi dana ko saxale ak mbégte ba faw walaa yu laa ketaru daje mukk dara lor yow ma timaay lu moom bis boobee nga xamante ne bii ñëpp daj njàqara dana daj ñëpp fa man taxaa man xayyaxaa koo xam ne dundal na ciw ñam li man loo xat xaraxaa ñeel koy jàng dara ci maanaam xasida yi rawatina wala kuy def ay salaatu wala muy jàng alxuraan mu bajjilaa faxabaxa xayraat ahlil himami noonu la ko toppee ndeysaan ba ndox moo xamante ne bii dañ ko teg ci fu ñuy gàmmoo képp ndox moomee suñu borom dogal doomu aadama daal di koy naan kooko xolam du dee mukk te it faw mu dee ci ngëm yàlla suñu borom subhanahu xol buy dund la koy kii waaye nag lu am solo ma foofu lay jeexale tanzimuhu bi sunna sëñ Tuubaa ñu naa ci lu yàlla gërëm rek nag de waaw ay caaxaan ak tëgg ak fecc ak yu mel noonu de moom déedéet tanzimuhu bi sunnati yaquduna li jannati nee na ku ko màggal ci sunna yaquduna dalay womat li jannati la ba nga dugg àjjana waaw moo tax tanzimuhu ya màggal ko yan xatimu war na ala zawi taqaddumi am na ñaari firi tanzim ala zawi taqaddumi maanaam war na ñëpp bu ñu jiitoon waaw ñëpp la war gënul kenn gi ndax li ko waral mooy wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamina ci ñëpp lañ ko yebal ak ku jiite ku mujj ci am waaw wa ma arsalnaaka ila kaafatan linnaasi ci ñëpp lañ ko yebal moo tax boo demee si yonent Yàlla saa waxoon na nitam ne leen kat maa ngi leen di bégal ci yonent bu war a dikk bu dikki Ahmad lay tudd xanaa ñoom daa ñu weddi ko nga xam ne ñëpp ñu ko jiitu woon moom yonent bi batale woon nañ ne waajaa ngi dikk kookee mooy waaja waaw ñun kat foog ngeen ñu wormaal ngeen ñu jox ngeen ñu cër ndaw yàlla lañu màgg nañu fa yàlla waaye waajaa ngi ñëw kooka mooy waaja waaw loolu moom yonent yëpp ko wax seen mbooloo kon taxsimuhu yan xatimu ala zawi taqaddumi waaye taxsimuhu yan xatimu war na itam ala zawi taqaddumi ci képp koo xam ne yor nga mbooloo ndax lan boo leen waxee ni yonent bi meloon ñu mën koo roy baaxal nga leen ràmm nga leen yëkkati nga leen eggale nga leen ci suñu borom subhanahu wa taala kon noo ngi wàccee foofu rek dañuy bañ mu gudd dinañ ci indiwaat beneen jotaay ci kàttanu yàlla muy ñaar xam naa nag moom fasaaxawut ñu ngi koy tuub baax tey jégalu ñoom tey itam mën naa bari tey ëtt bi neex ta waxee ndax ëttub kilifa la waaye lépp lu si jub rek noo ngi koy lëggéeyal Serigne Touba di ci sàkku ngërëmam di ci sàkku mu yenkeewal nañu mbooti gàmmu donte matuñu ko waaye ci ngëneelam rek ak tabeem ak baaxam lépp lu ci dëng itam noo ngi dog ngant bu baax a baax rawatina borom xam-xam yi ci kër gi fa tabarakallahu lu ci dëngit ñu jubanti ko rek te suñu borom rek tax fa tabarakallahu ndax xuliqal insaan dayifa waaw nit rek mooy wax te yàlla suñu borom moo ko bindoon moo ko manquil kon nag waxam ala kulli xaal faw mu manqué moom rek moom sang bi ñuy waxtaane moom la yàlla wax ne wa ma ataakum rasulu fa xuusoohu te la ko waral mooy noonu la ko mooñe nam ko mooñe wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha kudut moom nag kullu bani adamin xata wa xayra xataayin tawaaboon budul moom nag yàlla nee na kudut moom da ngay juum nag soo juumee daal la gën mooy nga jégglu kon nag lépp lu ci dëng noo ngi koy jégglu baax lépp lu ci jubit tawfiq suñu borom rek la in uridu illa lislaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billahi wa salaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh